أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استخالي بفروض وسنن bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen daan amal muy di indi xistay yonente yi ci alxuraan di ko leeral mbokki jullit yi ngir ñu mën cee jàngate tey jii ñu agsi ci Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Seydina Isa nag mooy ki mujj ci yonente bani Israil yi alayhimu salaam. su borom tudd na ko ci yonente yi mu nettali yonente bi ndax alxuraan dafa wax yonente bi ni ko yonente yëpp nettaliwuma la leen waaye ñenn nat ñi laala nett li ñu ci nettaliwuma la leen te dañuy wax ni yonente yëpp bu ñu àndee ak ñu yónni ak ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yonent muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll fa xakadun waaye ñi ci doon ay yonent yi ñu sol yónni leen ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett alxuraan nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Iisa ibn Maryam alayhi salaam ca la bokk. alxuraan nag da dul téere bi histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbalee ci bopp ba di nekk li màgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofu yemale ko foofu moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alxuraan lañ koy sukkandikoo li ci des ñu nett li ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo jëlee woon ca téere yu njëkk Ibnu Kasir nett na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alxuraan nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum Sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum Sayyidina Isa boo defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi incha allah bokk na ci li alxuraan indi leeral juddug Sayyidina Isa mu juddoo ci ndey ci lu dul baay loolu suñu borom ni nga ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ni ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masiix Iisa ibnu Maryam Iisa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu jublu la ñu doon ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ca la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kazalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind iza xadee amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatub kun fayakun la koy dogal waaye alxuraan tudd na it ne loolu lii kat kiimaan la mooy juddu ci ndey ci lu dul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk la ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci lu dul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ña wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme
ndax kii dafa judd ci ndey ci lu dul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi loolu la alquran di wax ne inna masala isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun misaalum isa fa yàlla moom misaalum aadama rek ñoom ci suuf la ko bind ni ko kun fayakun mu daal di nekk waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral la ni isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram seetal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund la suñu borom wax ci alxuraan ni xaala inni abdullahi aataani al kitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem wa jaalani nabiyan def ma di yonent wa jaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel su ma mën a nekk waaw feeni bil salaati wa zakaati ma dumtu hayya mu dénk ma julli ak azaka li feeg maa ngi dund wa barran bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii wala bi yaj'alni jabbaaran shaqiyya def ma doon kuy band bi def lu ko neex doon ma it ku texee di wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya ñeenteelu li fës ci lu alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonent bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minha naka noonu yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikku yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan wax ne wa is qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad loolu incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alquran leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko ci yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lenn ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko Isa ni leen loolee rek wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladi harrama alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum su borom leer na ci alquran ba tey ci yenn ci aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani israil mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom kiimaan yim leen wan mu jóge ci yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc wol ko mu daldi naaw ci saasi Isa daana fekk ku juddwaale ak ngumba docteur yëpp tële ci ni mëne su ko faj mu faj ko Isa daana faj siti Isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko Isa daan leen wax la ñuy lekk ci seeni kër ak la ñuy denc ci seen biir néeg te loola doon lu sori ab gisam kon dekkal ku dee ak sos ak dund te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko wol ko mu daldi naaw ak
puus ab dund te mooy wéral ay tawat ak xaybu wu ko suñu borom xamal te mooy la ñuy lekk la ñuy denc ci suñu biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat la yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju mooy sos ak dund وسليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلاة وكل